mbokk yi dal leen ak jàmm ci dibiteri gauche droite nekk fii ci diwaanu Apix Tivaouane Peulh waaw dibiteri gauche droite di numéro 1 ci wàllum dibiteri yow mi nga xamante ni da nga bëgg laqulu yàpp bu nooy nepp neex te set lool teg ci jar lool taw sil gaaw ñëw seet si waa dibiteri gauche droite dañuy def livraison à domicile bu la neexee sa kër ngay toog commandé ñu daal di la koy indi ku ñu bëgg a jot mën nga ñu woo ci 77 305 82 58 wala nga woon ci 77 760 29 44 dibiteri gauche droite adresse Tivaouane Peulh cité Apix le meilleur choix. jërë ngeen jëf mbokk internautes yi nga xam ni ñoo ñu seetaan ginnaaw bu ma leen kontaanee maa ngi safoo di damoo di tiitaroo waaye di baalu ñëpp àq di baal ñëpp àq ñaan ñi nga xam ne ñoo tëdd ci lalu hôpitaux yi yal na yàlla fëgg seen bopp noonu laa koy ñaanalee ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete gannaaw suñu borom moom liberté yal na leen yàlla may liberté maa ngi koy ñaanal suñu wuy dawlu yi bépp néew jullit yàlla moom yërmande yal na yàlla yeesa yërmandem ci ñoom Aïcha mbégte lay doon toujours rek ak contentement bu ñu waree jàkkaarloo ak yéen di leen woon li nga xamante ni moo leen di neex ci biir Pokola TV mais di leen wax ne leen Diender production dañoo wowoon arène nationale le 24 ci diggante ki nga xamante ni mooy Cheikh Super Diamono ak ki nga xamante ni mooy vite fait bien fait nee naa leen gis ngeen combat bi ni mu demee amoon na yeneen combat yu ñu ci toftaloon ay combat yu neex a neex mu nekk journée boo xamante ni macha allah lamb dekkiwaat na Cheikh Super Diamono ñu ngi koy féliciter bu baax a baax di encourager ki nga xamante ni mooy vite fait ñu waxtaanee fi waajtaay yi ak ñi nga xamante ni la combat bi demee parce que man nee naa indiwul état Cheikh Super Diamono bi nga xamante ni moom lañ xam indiwul bëre bi nga xamante ni moom lañ xam ci moom ñu gisaat beneen facette ci làmb ak fi nga xam ne fi la carrière yi toll ak làmb ji ñi nga xam ne ni la ko bëree mbër maa ngi lay nuyu bu baax di la waaw bismillahi rahmaani rahim naa ma sant yàlla julli ci Yonent bi di sant suma ñaari waajur di sant suma yaay bu baax a baax di ñaanal suma papa Mor Fadam fa mu nekk gënal ko fi mu jógee di ko ñaanal suma papa Bédi Sey ak mboolem jullit yi fa fekk di nuyu suma papa Présipaté bu baax a baax di ñaanal suma mag Njole Fay yàlla yërëm ko xare ko àjjana di ñaanal suma rak Alaaji Jóob yàlla yërëm ko xare ko àjjana ak mboolem jullit yi fa fekk di ñaan ñi nekk si lalu hôpital yi yàlla leen suñu borom yëkkati si jàmm ak salaam nekk aussi da nga xam ne ñoo nekk si kaso bi suñu borom génne leen si jàmm ak salaam su mel ne suma mag laxaat maa ngi koy ñaanal yàlla génnee ko si jàmm ak salaam xam nga di nuyu axlu géejawaay xam nga di nuyu sama waa école de lutte Mor Fadam su mel ne sama ménageur père Djiri père Bao père Gora Fall xam nga Amady Lay Gounass 50 Cent ambulance douanier xam nga père Gandhi ñëpp daal di nuyu sama encourage ku su mel ne sama grand Babacar ok maa ngi koy nuyu ku su mel ne Goti xam nga Ablaye Sall xam nga Babacar Sey kun xam nga ñoom Unu Taya xam nga ñi ma doon jàppale si combat bi daal ñëpp ñoom menga xam nga gars yëpp daal maa ngi leen nuyu bu baax a baax di santaat yàlla bu baax di la nuyu yow first di nuyu sa caméraman di nuyu Ndiagay Sarr aussi bu baax a baax di nuyu aussi képp ki nga xamante ne yaa ngi nekk Diender production di jël nuyoo bi di ko teg si loxo Ablaye Jaxate ak Pape Dieng Aïcha ginnaaw bi ñu nuyoon teg mbokku internet yi ba pare combat bi nga xam ne Diender bëggoon na ko bu yàgg tey la ko yàlla dogalal yéen ñaar ngeen bëri ko diggante vite fait ak Cheikh Super Diamono bi combat bi taxawee gars yi ne woon du yoonu Cheikh Super Diamono lan moo tax mu jël vite fait ñu ñëw li nga xam ne mooy wattaay xawoon na doy waar gisuñu benn yoon nga def sortie lan moo la tënku. waaye parce que làmb ji dafa nekkoon làmb joo xam ne kon ni nga ko waxee rek làmb ji ba ma koy jël dafa njëkkoon a taxaw aw ay réglage yu ndaw yu ko yàq wala yàqee après promoteur bi bëggaat ko. promoteur bi mu koy bëgg moom it date bi mu bëggoon ak bi ñu waxoon woon amu ko man dama demoon voyage may retourné boobu su ma juumul maa ngi Turquie si la ma woowee ne ma datu la nangam moo fi am ma ne ko man pareewu ma bay bëre date boobu te du ma mbër buy préparé wu si 1 mois comprends nga ma ko waxee loolu mu ne ma waa ok mais suba boo ñibbisee Sénégal ñëwal ngeen def seen première xaw ma waaw. kii la présentation daal jour ma jugee voyage aussi si jour bi laa ñëw noppali ko ma sax dama ñëw rek dem Thiès rempli sama contrat ak moom ndax sama kaddu laa fa bàyyi bu ma neexoon mun naa bañ a dem mais dama bàyyi sama kaddu quoi moo tax ma ñëwee ma dem jour ma fa ñëwee ma dem ma génnee si kii bi ñoom bi ñuy wax datu la 24 bi may leen man bëréewuma la 24 ma ne ko bu la neexee nag nga ne mën naa bëree la 24 sa date la mais su ma bëree la 24 du ma mobiliser du ma préparer sama combat dinaa ñëw rempli sama contrat
et bi ma ko waxee loolu après ma waxtaan seeg suma papa président ndax moom mooy suma kilifa ginnaaw yàlla moom moo ne ma promoteur bi bu mu la gën a gore de un de deux tamit xalaatal say supporters parce que combat bi nga koy jël kenn nangu ko yow nga jëroo ko sa propre décision mu ne ko waa papa baax na te loolu noonu bi ma si waxtaan ak suma papa boobu combat bi 24 jours moo si des boobu ñëw naa Sénégal ba dem Mauritanie si laa commencé nekk si diini di takkale nànk-nànk ay 5 jours 6 jours waaw 6 jours semaine daal juste semaine mu ñibbisi parce que boobu booy ñu ngi may woo naa ñëw contact naa ñëw si laa ñëwee fii dama fi préparé wu daanaka benn semaine dernière semaine bi rek laa gaañu contact entraînement dama gaañu bu métti sax. mais parewuma bi côté ban la woon. entraînement mystiquement wala duggagoo woon ci la. non mystiquement pare nañ mystiquement ndax ñi ñaanal ñëpp ñaanal nañu wax dëgg yàlla képp ku ñu doon ñaanal nga ñu bu ñaankat yi kay daa yokk mais wàññeekuwul mais parewuma boo ko déggee man boo xoolee Cheikh Super Diamono état de physique bi mu indi keroog nga war a xam ne Cheikh Super Diamono mii nekkul kii état de physique bii la yor sama yaram boobu noonu loolu du yaram ko. voilà moom laa la wax man mënumaa nax samay supporters ñoom comprendre nañ ma xam nañ c'est parce que xam nañ ne combat bi date bi dafa gàtt moo tax bi ma ñëwee diin contact rek laa doon def man nag damaa nekk koo xam ne damaa am bañeel mais man parew ma boo xoolee boo ma xoolee carrément di nga xam ne kii liggéey lu mu war a liggéey mais man lu ma war a liggéey bu ma ko liggéeyee ëpp vite fait sax su ma taxawee moom dama koy tër waxuma laa nag vite fait de un si cadre préparé wu ma combat normal de deux combat bi des 6 jours ma am blessure bu métti boo xam ne man keneen ku mu daloon du bëri ma dem ba ñu war ma bindal médical Abdoulaye Diallo maa ngi koy sant deuxième médecin CNG bi ginnaaw yàlla bu ma amee courage yu bëri moom joué na si lu bëri ndax bi ma waree bindal médical dama ne ko xoolal ma garab yu ma mën a jël garab yeegi ni si 3 bi ba ma mën a bëri rek ma ne ko man naa mën a def déplacement rek sama temps bi ma ko waxee loolu mu bindal ma ay garab si laa ñëw jour ma ñëwee dama dem di salle mooy jour may dem salle mën naa ne la genouillère bi ma jënd maa ngi ko jëndee 22000 et quelque moom moo ma bindal benn genouillère ma jënd ko genouillère bi maa ngi ko jëndee 22000 et quelque boo xoolee laa lay wan nii merci boo xoolee genouillère bi laa yor nii si laa dem def ay mouvement salle def ay mouvement pour lépp rek pour sauver bis bi am na koo xam ne bi ma ko woowee ne ko damaa am blessure mais bul ko wax promoteur bi dafa découragé moom nag laa gën a sóor si làmb ji ak promoteur bi li ma ko waxoon du ma mobiliser du ma nangam ma xalaat yu bëri te xam nga góor rek nga mën a nekk ma ne bàyyi ma rayante bu ma doon dee sax dinaa bëri Babacar ok mi kii bi ma ko woowee ne ko Babacar damay bëri ñoom ñi ñëpp amuñu woon courage ne damay bëri moo ko woowee ne ko damay bëri daa ne ma bëri woo ma waar ko téléphone ne ko papa bàyyi ma bëri mu ne ma Cheikh bëri woo ndax blessure bi la dal ni lii mënoo ko bëri waale mu ne ma même diw sax nee na ma bul bëri ne ko mais nel diw na ma bàyyi ma bëree ndax bisi bugguma ko yàq te tey moom def na xaalisam si làmb moom vite fait man def naa ko sama xaalis si làmb kon su ma bëreewul ñuy dàkkaat bis bi leneen la mais maanaam man mën naa ne la jour boobu sauvé bis bi ma sauvé bis bi moom la ma yàlla fayee mais man ku raw vite fait sax ku mën vite fait maa ko mën ndax dégg naa interview bi mu def bu baax a baax aduna nit da ngay am yar nit da ngay am taalibe lamb bu jeexee jeex na mais lamb bu mu jeex ngay taxaw naan mbër mi ay ngeen bu góor jigéen la ngeen bokk ay daa fay arbitre beeg xam nga di wax ay wax yu ñàkk taalibe waaw ay daa corrompre arbitre bi loolu mooy waxul lan man damaa sekk man damaa yor numéro arbitre man du ma gaayanoog sax mbër ba yor numéro arbitre man yoruma benn numéro arbitre man boo nee ma yaay gaayanoog journaliste ma gëm ko mais ay arbitre man damaa tal sax ay arbitre ba yor numéro arbitre nit da ngay am taalibe quoi nit boo bëggee boo waxee nit ñi naw la boo doxee nit ñi naw la daa am comportement boo xam ne moom nga war a yor ba pare de un nga ne man maa la woo téléphone man sama jëmm man damaa yëkkati jël sama téléphone woo vite fait man vite fait maga moom ma woo maas te maas bu dul làmb pour ma wax ne ko moom yorowul maas bu dul làmb man maay jël sama xaalis bu may ñaan ma koy may xam nga la moo tax ma waxee lii c'est parce que man waruma defal nit di ko wax mais maas moom bu dul làmb dañuy sekk dara mu may woo ne ma may ma lii ma may ko bugguma wax lii de mais boo gisee ma wax ko vite fait moo tax ma wax ko maas bu dul làmb damay jël sama alal di ko may maas moo ma woo téléphone ne ma xaaral ma jox la vite fait xaaral ma jox la Pape Diouf fii la dëkk suñu ginnaaw. après làmb tam mi ngi mel ni rek après ay. mais nit bu la caméra tiim sa makan tiim la ngay ratatati di wax lu dul dëgg amul sens nit lu mu métti da ngay wax dëgg. léegi yéen bi ngeen déggante yéen ñaar non dama ko conseillé ne ko lii làmb la xam nga continuer sa yoon jàmbaar nga champion nga mais moom dafa yàq loolu
parce que dama jàppoon ne man ak moom bu làmb jeexee ay mag rek mais yàq na lu bëri xam nga tax yàq na lu bëri ndax dafa sos en plus dafa sos de deux dafa ñàkk taalibe bi tey laa koy gën a xam c'est parce que nit da ngay am yar làmb bu jeexee jeex na après làmb c'est amitié bu ñu waree bëreewaat dañuy bëreewaat. ku ne signé na fi nu nekk gisee nañ ko fi mais après làmb gars yi dañuy wootante téléphone encourageante mais dafa mel ni vite fait da la dugal ci làmb ji génne la ci làmb ji dugalaat la ci biir. non dafa maa dugalaat parce que vite fait man barki salaatul fatiha laa la waatal vite fait bu buggee man vite fait sekkuma ak moom dërëm sama ak moom man nawloo ma ko quoi mais vite fait non xamul tax nawloo ma ko nit booy wax nit bu jëlee micro wax si yow lu rafet booy wax yow waxal si moom lu rafet moo gën. mais nit buñ la caméra tiim ngay ratatati di wax ay wax yoo xamante ne li ngay wax du dëgg nit booy waxal dëgg quoi man noonu laa mel man je suis direct vite fait bu bëggoon man ma fekk ko ba jaxaay barke salaatul fatiha ma teg 1 million mu teg 500 000 billahi mu takk ngemb nee na ngemb góor jigéen laa ngemb mu takk ngemb normal ngemb entraînement am man ma jël sama ngemb entraînement takk ko normal ñu bëre man ak moom waxuma la mu ñëw de man moom mu recevoir ma ba jaxaay ngeen bayaat ko ñëpp di seetaan bu bëggee ma taal sama machine samay boy taal ay machine am ma fekk ko foofu laa la wax xanaa déggoo ma pour wan ne la man ku dul vite fait sax man maa ko mën laa la wax man vite fait xooluma ko làmb ji dama ko jëloon c'est parce que dama manqué man samay morom ñemewuñu ma de 1 maa gën a nakkaree utal adversaire de 2 waa jandeer ñoo ma woo proposé ma ko ma xam ne bu ma fi toogee bëréew ma samay morom ñooy bëri di ma raw comprendre nga ma ne bàyyi ma jël ko mais samay saaf kenn d'accordul ma maanaam na ñoo xam ne boo nee leen vite fait dañ ñama kuy vite fait Babacar mii bi ma ko njëkkee woo di ko wax vite fait dafa ne ma kuy vite fait mais après moom moo ne ma jëlal combat bi comme que doomu mbër la jël ko boo ko daanee am na fu mu lay yóbbuwaat si làmb mais man vite fait su ma ko daanoon sax man gëm naa ne amul fu mu may yóbbu ci làmb ndax ñama daan façon mbër yi ma daan ñoo ëpp capacité vite fait ku daan Giro Seras daan armée bu ngéwél daan ay Mamadou Fass ay Boy Zil ñooñu ñëpp bi ñuy bëreeg yow boobu ay yaakaar la. waaw ñooñu amuñu man ñi ma daan ba ma leen daan amuñu defet Boy Zil bi moo koy daan amul defet dafa tegle ay top 5 Mamadou Fass moo koy daan 6 victoire la tegle déficit boobu yàqoogul te yàqoogul ba léegi de dama lay jox exemple bi ma koy daan daa tegle 6 victoire Giro bi ma koy daan fii laa ko daan arène nationale ñaari jël si benn takkusaan ak ay Ziza bu Pikine ba mu daanee Petit Niang laa ko jël daan ko kon ñooñu dañoo xool vite fait nañu waxante dëgg quoi. mais tey bu ñu ñëwee ci li nga xamante ni mooy làmb ji ñu ñëw seex non seulement indiwul état bu baax mais ñu ñëw gis ci xeex bi vite fait moo dominé non xeex bi man damaa xeex boo xam ne baaxul rek mais vite fait dominé wu ma sax si xeex ndax man ku yu ma jël vite fait jël na ko vite fait moom sama jëm bopp moom su fekkee waxu jigéen moom moo def yëfu jigéen ndax yow ngay dóor nit mu naan la dóoral vite fait mooy dóor ma naan ko dóoral lu da nga ne da nga may dóor ma daanu dóoral muy jàpp sama sikkim ma ne ko yow li ngay def nii du yëfu góor dóoral kanam gi may gis. mais lan moo tax ngeen doon jaayante kii bu ne ñëwal kii ne ñëwal kii bu dóoree kii ne dóoral ngeen doon jaayante. dóoral bi bi ñu jàppantee laa ko wax moom bu waxlee yàlla bi ñu jàppantee dañoo korote muy dóor épicule ma ne ko dóoral bul yërëm mu téye sama sikkim nii daa yaakaar ne loolu bu ko defee damay woo arbitre naan ko sama sikkim la jàpp vite fait dafa niin te neew ma arbitre kii dafa niin xam nga lu tax du ma ko wan ne yow dama lay bàyyi xel su ma nee woon arbitre kii daa niin day jàpp ne moom dama koy bàyyi xel mu jàpp sama si lii di ko xëcc su ma ne ko woon arbitre kii mu ngi xëcc sama lii day mel dama koy bàyyi xel man mbaam laa man am na yoo xam ne du ma si rendre compte non man noonu laa men c'est parce que xamul tax sa moroom góor du ma la wan ne yow dama lay sóoraale si dara defal lu la neex il fait su première plaque bi ma ko dàq dafa niin bat mais réclamé wu ma ko arbitre boo xoolee man chaque instant bu ma léewtoo maa ngi jël suuf di laal sama loxo c'est parce que damay bëgg su ma ko jàppee def action vite fait lan la fa bëree keroog moom mooy xale yow nee nañ yow yaay xale man vite fait maguma ko mais comme que nee nañ mooy xale moom lañ may sens moom damaa jàppoon ne bu arbitre sifflé moom mooy ñëw appliqué surtout maa yow nga dégg moom ci jën bopp ñoom xam nga ñoom man dama blessé mais ñoom xam nga lan lañ dégg Cheikh daa damm ñoom Cheikh daa damm bi egsi na si ñoom bu yàgg kon kooku yaakaar naa waroon na mën a ñëw def avant manière ñëw téye ma bëreeg man wan ne ma carrément yow dama la fi jëlee mais li mu war a def man maa ñëw def ko vite fait maa songu yëpp maa def action yi moom lenn rek la def di naxanteeg man di dóor. mais est-ce que xalaatoon nga mu jeexee par décision. aywa man vite fait ba tey jii loolu daf maa metti nga naan ma ay jeexee man ba sama blessure vite fait man xam naa ne maa mun ko mun vite fait champion la ndaanaan la mais daa yàq lu bëri ba jëmm tey vite fait nii may wax ak yow nii bu ñëwoon léegi ma xam ne vite fait nii moom 10 combats buñ ko bëree vite fait du am si man jël mënumaa daan si dara barki leeru alxuraan yow man ma pare ñëw vite fait xooluma ku ëpp vite fait doole sax xooluma ko
mais yàlla nag moo ne woon carrément làmb ji nii lay demee man lenn rek laay sant comme que yàlla may na ma ba ma bëree combat bi rek alhamdulilah ba dégguma benn wax boo xam ne tey jii mënoon naa bañ a bëri dégg ay wax yu ma nakari man foofu laa santee borom bi ma ñëwee damaa ne sant naa yàlla ndax man gëmuma ne woon dinaa bëre mais lu ñu naan nit ki yenn saa di nga toll foo xam ne yow yaay faj sa bopp yaay jàmbaarloo sa bopp pour def li nga bëgg a def man làmb ji foofu la ma tolloon c'est parce que damaa xalaat avant làmb ji li ma waxoon promoteur bi xam nga ak li ma doon waaw li ma xam ne moom laa jëloon disons. Cheikh daw na vite fait. waaw merci ma ne non lii garaawul quoi benn fan la te man ku ëpp doole kii ñu ko ëpp doole laay kontaagal mënuñu maa daan kon kii nii même bu ma blessé woon bay bëree benn tàng sax mënu maa daan noonu la demee sant naa si quoi. et après la pluie c'est le beau temps lamb la toujours rek ñu ne lamb signature ak jaay lamb moo ko yor vite fait ñëw na fi Géejawaay gis nañ fi ay vidéo lu ne am na mais lépp ci lamb la bu passé champion bu nekk wax na fi lu nekk mais bu passé nga woo sa adversaire champion nga góorgóorlu sampaatal toujours ñu gis ko fi kon toujours rek mën na di rafet mais Cheikh jóge na ci vite fait fan la man moom maa ngi fi pour lamb rek waaw te combat bu may jëlaat dinañ xam ne Cheikh Super Diamono bi samay supporter man du ma leen wax ne combat bii nii ndam laa ko jàppee de ndam la nag parce que ndam du tuuti mais dama leen di jégalu parce que comprendre nañ ma bu baax a baax keroog ku ñëwoon stade doo jéppi Cheikh si dara samay supporter ndax ñoom dañ ku ma woo da nga naan ma Cheikh yow gaynde nga parce que lan moo tax ñu ma koy wax ñoom xam nañ ba may gaañu entraînement fekk na leen fa ba may dem roi bu dee di fa fekk Kouma Ndiaye mi nga xamante ne moom léegi ménager la Kouma Ndiaye nga fa ne ma bu sacrifice sa life kon booy xam nañ li ma daloon bu baax a baax ñoom xam nañ ne man dama ñëw sauver bis mais ñu bëri amuñu woon courage sax man jeudi la sama booy commencé waat xam ne dinaa bëre ku ma gis may la léegi damay bëre gars dañuy ñëw ma saale ne leen tànk bi nice kon sant naa yàlla mais samay adversaire am ci làmb ji parce que tey jii am na ñoo xamante ne waa Alburax joxoon nañ leen avance ñu bëgg leen utal adversaire après naa pour bëre ak ñoom mais xam nga tey jii koo fi tudd muy nekk di wax mais lii di Zambala muy Sokk ñoom ñaar ñëpp jox nañ leen ay avance man dawuma dara man combat yooyu laa gën a bëgg combat tey nga dee ñooñu defuñu si làmb lu ma deful si làmb keroog moom mooy sama 19e combat xaw ma 20e combat te man benn mbër musuma war benn mbër musuma manipuler sama defet yi ngay dégg yëpp ay avertissement la man mbër manipuler wu ma benn yoon kon ñooñu man maa leen ëpp ay victoire te maa leen gën a néew la defet te maa leen ëpp jommu biir géew man li ma lay wax nii moo am. Zambala nga xamante ni looloo ko tax année balance. déggoo ma xanaa année balance bi jaru ko nañ ma indil avance am. nga jël ko. barki salaatul fatiha laa la waatal buñ ko indee tey ma fanaanoo ko amaa ñoom ñooy bañ mais man laa la wax nañ xool ñi gën a dese làmb ji ñu jox ma ko Amet Dem keroog romb na suma grand la soo def na geste bu rafet daf ma romb ne ma boo bëree boo daanee nga ñëw ma may la chance. macha allah jël naa ko mu ne xale yi nga xam ne ñoom ñii naan dañoo ës nañ ñëw ma may leen. non parce que Amet Dem du neexu ñebe de Amet Dem champion la ndaanaan la te mbër buy entraîné la man boo gisee man ma bëgg a bëre moom c'est parce que dafa daan suma turandoo boobu xale laa looloo waral ma bëgg a bëre ak moom mais Amet Dem champion la ndaanaan la du mbër boo xam ne da ngay ñëw manipuler ko déedéet yee. waaye Sokk mais lamb la ñun ñooy mayande xaalis damaa dégg. adversaire am dañ dox yéen ñaar seen combat. waaw Caatu Yaraax mais moo tax ma ne la comme que moom adversaire am neew fi te moom dafa nar a toogaat di année balance te maa ngi dégg ay égo gars yi naan nii gars yi naan naa maa ngi nii nañ ma indil avance bi. waaw yow déggoo ma xanaa man këp sa laa mbaam àll laa waaw yow déggoo ma xanaa man sangoo sa doole yow man damay sangoo sama doole yow ak moom man booy yi ma war a jël ñoo ma nangu te jël moo tax ma lay tuddal ñii sax mais samay morom bu ñu ma nangoon jël kon du ma tudd ñii nii sax mais samay morom kenn nangu ma see jël. ñan ñooy say morom. non jarul ma si tudd gis nga làmb bu ñu naxantewul gis nga ay exemple ay Bulldozer ay Talfawo ay Kaaw Gourdin ñun ñëpp ay génération lañ. mais lii problème bi mooy dawante bi koo si woo ne ko Cheikh Super Diamono mu wax la wax boo xam ne ay waxu dof la c'est parce que da ngay xam ne fii mbaam àll bi la ñoom du ñu xool loo xamante ne daa wow de lu nooy la ñuy man chaque jour ñu naan ma xoolal paa xoolal lu nooy mais dama xam ne làmb boo si bëggee nekk champion waroo xool lu nooy mais loolu mooy làmb looloo yëfu góor. mais Bulldozer moom doon na fi laaj Zambala nee na bëriwul yéen ñaar làmb la. man pare naa déggoo ma xanaa man déggoo ma amul. man yaaw jaal sax buñ ma ko joxee sama papa présipaté d'accord ma bëre man combat du yàqoo si man barki leeru alxuraan lamb du yàqoo si man benn yoon déedéet lamb du yàqoo si Cheikh Super Diamono man mbaam àll laa. mais
Cheikh su ma ñëwee ci li nga xamante ni mooy géejawaay gis nañ géejawaay macha allah mu nekk goxu làmb Cheikh Super Diamono bokk na ci mbër yi nga xamante ni ñoo ëpp li ñuy jënd billet ci xale yi nga xam ne ñooy génn géejawaay problème bi lan la ba toujours moom mooy sacrifié wu ana waa géejawaay ak jàppale. waaw mais waa géejawaay ñu ngi fi amaana ñu bëgg a jàppale ñu ngi leen di jàppale man moom sama baat ca kaw chaque jour man luñ naan ragal féete day xañ wërsëg man nit mayuma 100. mais est-ce que Cheikh mi ngi dem ci. waaye man damaa dem ba sonn man sama combat maak Forus damaa woote ba dee koo woo du la jël ma dem ba xam ne lii ñàkk fayda la sama combat bii nii fu ma mënti dem Babacar ok wa ñu nii du ma bàyyi ma fen mooy taal otoom di ma yóbbu maay jënd sama essence maay def samay fere nit mayuma juróom mu ngi nii laaj ko kenn mayuma juróomu Mali maa jënd sama ñaata bloc laa jënd 6 bloc ak et quelque maa jëndal sama bopp billet te si événement tabax si lañ jëm jënd naa 1.200.000 billets te ëpp na loolu sax ndax booy jëndaan nañ ay billets esat def samay sacrifice yoo xamante ne nit mayuma juróom su ma nee la may nit may na ma dërëm talaa damay fen mais sant naa yàlla parce que yàlla mënoon na maa def ma nekk mbër bu ñàkk jom yàlla mënoon na maa def ma nekk mbër boo xam ne loolu du ma ko mënal sama bopp mais man fayuñu ma dugal ko sama poos donte fay nañ ma mais damaa jël defaat ko si làmb ji kon sant naa borom bi bu baax a baax ba mu yàlla suturaalee ba mu mënal sama bopp yenn yi quoi parce que mënoon naa bañ a am jàppale ba pare bañ a mënal sama bopp yenn yi mais comme que mënal naa ko sama bopp rek alhamdulilah. gis nga daan ne même bu dul woon sëriñ ak entraînement sama yaay rek ma ñaanal. loolu dama ko gëm c'est parce que man li may jëflanteeg suma yaay ku su nekk la ngay jëflanteeg sa yaay yàlla na yokk ku su nekk li ngay jëflanteeg sa yaay tey ji yow la concerné mais man daf maa mbir ne man ñi may àndal sax bu may ànd ak ñoom di dem si ñaankat dama naan leen man sama wàllu yaay sama yaay rek bu ma ñaanalee man damaa gëm ne du ma daan damay daan nii laa leen koy waxee Babacar a ngi nii du ma bàyyi ma fen laaj ko moom lu ma koy wax dama naan ko mag ji ba mu ne ma ne ko papa ba mu ne ma ne ko man nit du ma fayeeku c'est parce que boo déggee ma naan la nit du ma fayeeku nit ku nekk nag ñaan dafa metti koo dem war na la mën a wax ne la temps laay fayeeku ndax ñaan daa metti mais boo déggee ma naan la nit du ma fayeeku rek mooy man fi ma teg sama yaay dama gëm ne nit ku ma nar a fayeeku bu ma ko jëlee jox ko sama yaay su ma demee yàlla may ma ndam man li may jëflanteeg sama yaay nag xam naa ko bu baax a baax a baax moo tax lu ma naan man sama xel damay toog ne damay jéng mais du ma daanu su may ñaan sax damay ñaan yàlla ma yàlla fay sama xol c'est parce que man xam naa ban genre laa quoi du ma tàgg sama bopp si dara mais xam naa sama xol. am na solo macha allah lan ngay tàggatoo ak mbokku internet yi daa mel ni vite fait am na la. waaw non vite fait parce que man naturel nii laa mel naa man je suis direct man boo ma waxee loo xam ne defuma ko dama lay wax carrément dem ba ma defee interview damaa wax si moom wax bu rafet wax bu yanu maanaa waxuma ko benn wax boo xamante ne nit bu ko dégg dina ma si xeeb mais dafa def interview ma dégg mu wax yu ñaaw wax yoo xamante ne man nawloo ma ko si wax jooju respecté wu ma ko si wax jooju daa yàq lu bëri nag yàlla na ko yàlla def champion mais su ma digganteeg moom daa yàq lu bëri man mënumaa tax mu nekk champion moom mënul tax ma bañ a nekk champion mais daa am loo xam ne nit bu la jiwee lu rafet jikko lu rafet mais bu toog ci média naan diw moom ma woo téléphone man woowu ma vite fait yoruma numéro am woowu ma ko téléphone woowaanu ma ko téléphone maas moom muy wax woowu ma ko woowaanu ma ko maas bi combat bi taxawee laa gëj a déggantees maas magam boobu te maas moomu moo ma doon woo di ma ñaan pour ma wax na ko moom mu déggaat ko maas moo ma doon ñaan mais man yow sooy famille musuma see woo kenn téléphone pour ma wax ko muy comprendre parce que wow ji waruma ko wax mais boo déggee ma wax ko rek moom mu ma yëngal moo tax ma wax lii te maas bu déggee dina xam li tax ma wax ko maas moom na woo rakkam conseillé ko voilà maa ngi santaat yàlla bu baax di julli si Yonent bi di ñaanalaat suma papa Mor Fadam xam nga fa mu nekk gënal ko fu mu jógee suma papa Béri Sey sama rak Alaaji Diop xam nga Njole Fay suma mag xam nga suma dëkkandoo bu yàgg si man la doon ma jàppale sax suma ne làmb sax sama làmb rek day feeñ sama kanam Njole maa ngi koy ñaanal yàlla xare ko ajana di ñaanalaat ñi nekk ci lalu hôpital yi suñu borom yëkkati leen si jàmm ak salaam ñi nga xam ne dañoo nekk si kaso bi suñu borom génne leen si jàmm laxaar suma mag maa ngi koy ñaanal balaa tabaski bi yàlla na koy borom bi génnee si jàmm ak salaam sama gars yi nga xam ne nag dañ ma doon jàppale contact di ma jàppale entraînement fajar ñuy bàyyi seen yite maa ngi leen di sant bu baax su mel ni Góoti Ablaye Sall xam nga ñoom Khalil ñoom Menga Papa Café ñoom Abu Café xam nga boo yëpp daal bu ma limee damay juum ko fils de Ndiémé am combat yàlla na ko borom mi may ndam xam nga gars yi ma doon àndal ñoom Cheikh Kayma aussi maa ngi koy ñaanal yàlla may ko combat may ko ndam école Lille Mor Fadam bépp mbër bu fay yeewoo maa ngi lay sant di la gërëm gis naa taxawaay samay entraîneurs yi aussi aw ma seen fay parce que dañuy bàyyi seen yite di ñëw di ñu surveiller di ñu xool su mel ne père Mao père Gora Fall xam nga père Ngaylum xam nga père Sar Sari xam nga Amady Laay Gunaas 50 Cent xam nga 50 Cent moom suma papa la suma xarit la
ambulance aussi suma papa la suma xarit la xam nga ñëpp daal bu ma limee damay juum ak père Gandhi ak suma ménageur père Djili maa ngi santaat suma yaay bu baax a baax a baax a baax a baax di ko ñaanal gudd fan mook suma maam yàlla bàyyi leen fi bañ fekkee suma njëriñ yàlla bàyyi leen fi ñu fekkee kër gu ma leen war a dugal sama famille soxna maa ngi jël nuyoo bi di ko teg samay loxo yaay xàlla maa ngi koy sant bu baax aussi gis naa ni may taxawoo gis naa ni may jàppale sama maam tante aussi depuis Diourbel gis naa combat bi ni sonnee sarax yi nga ma doon génneloo yëpp gis naa ko tante maa ngi lay ziar bu baax di nuyu aussi sama bàjjen yi ñoom bàjjen Nogay bàjjen Adja bàjjen Maguette combat bi ñëw nañ xam nga jël seen li ñu am ak lu ñu amul def ko si kon ñooñu aw ma seen fay maa ngi leen di sant bu baax daal xam nga Babacar ok aw ma fayam suma mag la suma xarit la budul làmb gis nga nii moom moo nekk ak man budul làmb maa ngi moom dañuy toog di waaw di wax si yeneen ak yeneen ak yeneen di ñaan sama yaay jooju ñaañ yàlla defal ko jàmm yàlla may ko tan bu baax a baax a baax mais kii nu mu tudd Boy Sadio Lamsaar Boy Sadio suma mag la suma xarit la te lu ñu naan ragal féete day xañ wërsëg Boy Sadio maa ngi lay nuyu bu baax di la ñaanal jàmm mag ji di la ñaanal yàlla may la tan bu baax a baax a baax moom it combat bi passé blessure bu métti la bëree Boy Sadio mu ñëw bëree ko ba yàlla xañ ko mais dafa gore waaw ba nii dafa war a def opération sax maa ngi koy ñaanal jàmm xam nga képp ku ko mën a jàppale tamit na ko jàppale ndax tamit làmb boo gisee bañkat bu amee am na tolluwaay boo xam ne bu ko tolloo rek waa làmb war nañ ko mën a geesu quoi kon Boy Sadio maa ngi woo muy ñoom kanj muy ñëpp képp ku si mën a jàppale rek na ko jàppale maa ngi lay nuyuwaat Feuz di nuyuwaat sa caméraman di nuyuwaat sama mag Ndiaga Star di nuyuwaat Ablaye Diakhaté ak Pape Kenn quoi kii tamit maa ngi koy encouragé Pape yi moom borom baax la sama mag la Pape yi maa ngi koy encouragé dañuy déggoo man ak moom sama mag la sama grand la man du ma gaañoo mbër mais moom fi la dëkkoon géejawaay boobu booy laa maa ngi koy encouragé di ko wax Pape yi boo amaatee beneen combat yàlla na la suñu borom defal ndam aussi maa ngi nuyu sama grand Ibulaay di piscine xam nga di nuyu Sukay borom waagu ñaay Sukay maa ngi koy nuyu bu baax a baax di jégalu xam nga rek laa mu daa xaw a métti quoi waaw. Aïcha may nañ la loolu mi ngi noonu nee naa leen Diender production moo ñu woowoon arène nationale ci diggante vite fait bien fait ak Cheikh Super Jamono këpsa bi gis ngeen làmb ji macha allah ni mu demee mais ñu leen di wax ne leen làmb rek la mën a doon làmb ci làmb rek la mën a yem Aïcha jërë ngeen jëf.